bismillahi irrahmani irrahim allahumma ya man wahabtali bi fadlika wa juudika wa karamika ma axassuhu min mawlidi rasulillahi mawlidu xayril mursalina aslaha kulli bihi man lam yalid fasaluha mawlidu xayril mursalina aslaha kulli bihi man lam yalid fasaluha wajhu nabiyil muntaqa qad as'ada muhibbuhu fi abadin fasa'ida للمنتقى الذي تفاخر مدر ببعثه مفحم بدو وحدر دين النبي المنتقى فخر نذار دين يفوق من حواه ويزار رسولنا أحمد نور الرسل بشره عمري بلا تكسل سقت له ما شره من قدمي وساق للمنى مع التقدم وجهت للمختار تبشيرا شنين ولي وجه بي خير الفنون لله قلبي به وجسدي عبدا قديما ناجيا من حسدي إليه قد قدت الصلاة بسلام ما سواهما وذاذها الملام لله شكري عليه أبدا إذ كونه لي به ليبدا لا ريب أن الله لم يخلق ولا يخلق مثله مع تقولا لا ريب أن الله لم يخلق ولا يخلق مثله مع تقولا هو الذي المولد كلي أصلحا بإذن فرد لم يلد فصلها هو الذي المولد كلي أصلحا بإذن فرد لم يلد فصلها صل وسلم وبارك عني عليه في كل شهر صلاة وسلام وبركة تجعل بها هذه الأبيات من أعجب معجزاته آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا إحياء مولد البشير يحمي العيال والديور فيه شفاء للصدور لكل هاد ينتمي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim waaye di dolli tamit di ziar suñu xalifa général kullu Baye Fall Serigne Amdi Modou Mende Fall mi nga xamante ni moom moo nekk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi su ngeen déggee xasida yu am solo yooyu nga xamante ni moom la Serigne Ousmane Diop barkeeloo léegi muy xasida goo xamante ni dafay waxtaan ci gan ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ngeen gis jataay bi nga xamante ni su ngeen ko gisee mel na ni seeni xel ci muy dem mooy gàmm gi nga xamante ni moom lañ fas yéene amal waaye di ko ànd ak waa diwaanu Manahilu Safiya nga xamante ni Serigne Cheikh Sylla moom moo nekk ca bopp ba waaye ak mbooleem dawaayir yi nga xamante ni ñoom la ko àndal muy diggante Tazawudu Subaan ak Tazawudu Subaan bu Serigne Mamor ak daayira Makarimul Akhlaq ak daayira Safinatul Aman ñoo ñëpp nag ànd fas yéene màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko daan defee at mu nekk ren jii nag bu ngeen gisee jataay bi fii ñu nekk ci mbaar mi nga xamante ni moom mooy pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fas yéene fee amal programme bi ni nga xamante ni noonu lañ fas yéene tërale jataay bi dinañ jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Sylla mi nga xamante ni moom mooy jëwrinu diwaanu Manahilu Safiya mu woo mboolem kilifa yi nga xamante ni moom la baaxoo woo ak ñi nga xamante ni ay dawaayir yu mag lañ te ne ci dëkk bi su noppee dinañ jébbal kàddu gi Serigne Malick Diop mu jël kàddu ci turu mboolem daayir yi nga xamante ni yooyu ma lim sànq muy diggante Tazawudu Subaan bu Serigne Mamor Safinatul Aman Makarimul Akhlaq mu soññ membre yi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk su noppee ñu jébbal kàddu gi Serigne Alioune Diop xasida mi nga xamante ni moom moo yor lépp lu jëm ci diggante alquran ji ak xasida yi ak liggéey bi nga xamante ni dinañ ko def ci biir mbaar mi yëpp su ko defee mu leeral kon su ko defee noonu la jotaay bi fas yéene tëddee kon ñu jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Sylla mi nga xamante ni moom mooy jëwrinu diwaanu Manahilu Safiya mi nga xamante ni liggéey bi ñoom la yàlla dogaloon mu tàmbali ci seeni loxo boobaak léegi bàyyiwuñ benn yoon su ko defee ñu jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Sylla wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mina sheytaani rajim
fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sarrafi walaw bi xadri dirhami. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julliti mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baal aq di leen baalu aq di jiital ci nuyu bi Cheikh Mountakha Bassir di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér. di siyaar sëñ Amdi Mbenn Fall sëñ Amdi Moodu Mbenn Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barke Maam Cheikh Fall. di siyaar Serigne Saliou Touré di ñaan sa borom yàggal ko te may ko wér. di siyaar bu baax Serigne Moussa Fall Serigne Assane Fall di ko ñaanal yàlla may ko wér te mu yàgg fi lool. di siyaar Serigne Cheikh Ngounda Fall yàlla na fi yàgg moom doon te wér. ñoo ngi siyaar kilifa dëkk bi sëñ Moustapha Lo. di siyaar bu baax ñi nga xam ne mooy limaani dëkk bi di ko di jiital ci limaan yi Serigne Fallou Lo ñaan sa borom yàggal ko te wéral ko. di siyaar bu baax mboolem daara alxuraan yi ci njiital Serigne Alaaj Ñang di ko ñaanal yàlla sa borom yàgg fi te wér. di woo mboolem ñi nga xam ne kilifa dëkk bi góor jigéen mag ak ndaw di leen woo ci bis bi nga xam ni moom lañu amal fii ci pencu maam Cheikh Ibra Fall muy bisu gàmmu te yàgg ko fay woote. ñoo ngi ñaan sa borom waa dëkk bi di leen woo ci bis bi nga xam ne moom lañu amal ñëpp teewe ko ni ñu ko daan teewe. ñoo ngi woo kuréel lamp ci njiital sëñ Amdi Touba Ndiaye di woo kuréel safar ci njiital sëñ Boubacar Diop ak mboolem daayira yi nekk ci dëkk bi muy wàllu kuréel muy wàllu jàng benn bàyyiwuñu kenn ku lim juum waaye kon dañu lim ñëpp war nañ ñëpp leen woo ci bis bi ñu jàpp ko ànd ko ñoom bët set ni ko sëñ Touba bëggee ci barke Xaadimu Rasuul di ñaanal ñëpp jàmm yàlla defal ñu jàmm ñu yàgg ko fekk yàgg ko teewe te yàlla nangu liggéey bi ci barke Xaadimu Rasuul. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général kulli murit di ziar bu baax a baax Serigne Amdu Moodu Menda di xalifa général kullu Baye Fall. naka noonu di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi dégg kàddu yi waaye di fas yéene jël sunu kàddu di ko sof ci kàddu jëwriñ Serigne Cheikh Sylla di woote ci turu comité bi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu gàmmu gi. comité bi nag mu composé daayira yi nga xamante ni moom la ñuy bëgg a lim muy daayira Tasawudu Subaan bu Serigne Saliou ci njiital Serigne Boubacar Diop ak daayira Tasawudu Subaan bu Serigne Mamor ci njiital Baye Thiassine Diop ak Serigne Naatouré. daayira Makarimal Axlaa ci njiital Serigne Moussa Dieng ak Soxna Daba Ndiaye. daayira Safinatul Amaan ci njiital Serigne Papa Ndiaye. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen fàttali li nga xamante ni moom mooy lii nga xamante ni moom lañ sekk muy lii nga xamante ni dañ koy coordonné muy organisation boo xamante ni daanaka mel na ni def na at boo xamante ni ñu ngi ciy tënk di ci waxtaan ba toll nag ci war a àgg ci bis bi nga xamante ni mooy bisu gàmm gi. moo tax ñu sañ a fàttali daayira yooyu di leen wax ni li nga xamante ni moo leen di xaar ci gàmm gi kenn ku ci nekk ci ñun xam na ndax kenn ku ci nekk ci ñoom dem nañ ci daayira yooyu pour gën leen a informer li nga xamante ni mooy liggéey bi. liñ ci gën a yittewoo nag mooy teewaay bi day jiitu ci organisation bi ci jàpp lépp loo xamante ni mooy liggéey bi nga xamante ni dafay war balaa gàmm. bokk ci tamit teewaay bi mooy bisu gàmm daayira yooyu kenn ku ci ne muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw fas yéene ànd ak ñun liggéey bi ba guddi gi jeex. waaye suñ ca duggee tamit fas yéene taxawaat liggéey ba lépp loo xamante ne rek indiwoon nañ ko fi ñu fas yéene koo delloo. waaye it ñuy sukkandiku ci loolu di woo mboolem daayira yi nga xamante ni ñoo wër gox bi muy daayira yi féete Medina Fall ak daayira yi féete Kër Cheikh ak daayira yi féete Taaxi Kaw ak daayira yi féete mboolem rek fii ci région de Thiès. ñu ngi woo ñëpp ci gàmm gi nga xamante ni dañ koo bokk ak suñuy mbokki taalibe waa diwaanu Malaahidu Saafiya ñuy jàpp ci liggéey boobu te it kenn ku ne ci ñun rek la ngay def mel na ni mbokki Thiès gépp nga koy defal. kon looloo taxit ñu leen di woo ci liggéey bi ñoom ñëpp ñu xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk ci liggéey bi képp luñ ciy sàkku muy ngërëmal Sëñ Tuubaa. naka noonu it liggéey bi mu mel ni am na luñ ci yokk loo xamante ni fas yéene nañ mu gën a yaatu nga xamante ni ren invité nañ ci suñuy mbokki kuréel waa Majmahun Nurayni bi nga xamante ni ñoo nekk Medina Fall
ak waa sopp Serigne Saliou bii ci Medina Fall ak waa sopp Serigne Fall bii ci ginnaaw raay Kër Cheikh ñoom ñëpp it ñu fas yéene bokk ci programme am njàng mi xam naa ni su sëñ Ali Diop di ñëw ci programme bi dañ ci gën a yaatu waaye gën a yaatal liggéey bi moom moo waral loolu te it am nañ yéene lu ñuy gën a dem rek mbooleem kuréel wala mbooleem daayira bu nekk ci gox bi rek gën a gis sa bopp ci liggéey bi ndax liggéey gàmmu gi fi mu toll dafa weesu maanaam daayira yi ko wër waaye dafa doon loo xamante ni maanaam mbooleem kuy ab murid rek te dëkk Thiès rek yaa ngi ci biir kon ñu ngi woo ñëpp di leen gën a fàttali bis bi li nga xamante ne moom la ci sëriñ bi digle ñun ñëpp ñu bokk àndandoo def ko te it di ñaan yàlla nañ ci dëppoo ngërëma sëñ Tuubaa su ko defee kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko sëriñ Aline Diop mu àggale li nga xamante ne moo féete ci wàllu programme bi. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina walana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara ñu ngi sof sunum nuyoo ci nuyoo jëwriñu tedd yi nga xamante ni jël nañ kàddu léegi jiite ko ci Serigne May Dieng nga xamante ni mooy wàllu communication ci wàllu liggéey bi ak Serigne Cheikh Sylla mi nga xamante ni moo jiite mbooloo mi nga xamante ni ñooy taxawul liggéey bu màgg bi naka noonu Serigne Malick Diop mi nga xamante ni coordonnateur la ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ séq ñi ngi sant bu baax ci woote boobu nga xamante ni woote nañ ko muy woote bu matale jaare ko ci kilifa yi ak maanaam ñi nga xamante ni ay daayira te bokk ñun gox bi ñu war a ànd ñun liggéey bu màgg bi boo ko defee rek comme ni ko waxee liggéey bi ñi ngi ko fas yéene sukkandiku ci bayit boobu nga xamante ni Serigne Touba wax na ko ci Jazbul Xulub muy tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi ziyadul minnati li muxlisin muazzami mooy bis bii nga xamante ni mooy gane jamono Seydina Muhammad bu agsee ñu màggale ko ci definu sunna nag dara jiituwu ci njàngum alxuraan comme ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi di déglee ay xasida ak i tagg yoo xamante ni ak i salawaat ak i xeeti jaamu yàlla yoo xamante ni baaxoo nañ koo amal ci ndaje yi nga xamante ni mooy ndaje yu murit yi loolu it naka jekk noonu la Sëriñ Tuubaa daan dundale guddi gi mbooloo mi di diwaanu Manaayil Saabi tamit ci anam boobu rek la ko nar a taxawe waaye sax feddali la ñuy wax waaye naka jekk ci diiru lu tolloog wala lu ëpp fanweeri at ñi ngi taxawul liggéey boobu ba mu yaatu ba nga xamante ni tey jii mbokki taalibe yi jot nañ ci ba mën di ko doxal ci doxalin boo xamante ni bu gën a passeefu la gën a am solo su ko defee kon programme bi niñ ko fas yéenee doxale mooy maanaam njàngum alxuraan bi moo ciy jiitu loolu nag daanaka weer bi bu mu teroo ak léegi ñu ngi ko tàmbali di ko wéyal ba bis ba ñu mën koo mottali daal koy xatmu bu ko defee nag li nga xamante ni moom la ñuy tëralee programme bi ci wàllu njàngum xasida danañ anam njàngum xasida moo xamante ni day bàyyikoo ci tuut tànk yi nga xamante ni mbooloo yooyu fi sëñ Malick lim ci ñoom la ñuy bàyyikoo maanaam ñu amal fi njàngum xasida loolu ñu ngi koy tàmbali ginnaaw bi ñu sëlmalee timis ba noppi ba waxtu 22h su ko defee comme ni mu ko waxee ci kuréel invité yi nga xamante ni fas yéene na ñu ànd ak ñun liggéey bi ñoom dañ fa barkeelu diggante boobu ba waxtu 23h muy kuréel yooyu nga xamante ni lim na seeni tur te ren ji ñu am yaatalu liggéey bi fas yéene képp koo xamante ni dafa bokk ak ñun gox bi wala sax ba ci bitu gox bi li wër Cees yëpp tey yëngu ci wàllu xasida bis bii su agsee tey ñu mën koo séq ak yow ànd ko ak yow loolu moo sabab ren ji ñu yaatal liggéey bi ci kuréel yooyu bu ko defee ñoom tamit buñ noppee waxtaan wi nga xamante ni Serigne Moussa Wade daan nañu ko amal dana ko feddali mooy waxtaan ci juddu Seydina Muhammad ak dundam ak njariñ yi nga xamante ni bàyyi na ko ci kaw suuf ba bépp jullit di ci jariñu buñ ca noppee nag kuréel mawlid yi tàmbali kuréel mawlid yi nag ñu ko séq mooy kuréel tawhid subaan googu ak kuréel tawhid subaan bu sëñ Mamoor ak kuréel makaarimal axlaax ak kuréel safinatul amaan ñooy amul ñetti kuréel yoo xamante ni benn bi dina jàng jës bi ci topp jàng muwaahibu bi ci topp jàng muxaddimaatul amdaax waaye naka noonu barzan ji bi nga xamante ni naka jekk Serigne Ousmane Diop moo ko daan taxawu dana ko feddali ci anam bi nga xamante ni moom la ko doon defee bu ko defee loolu mooy taftu ci liggéey bi ba waxtu fajar ginnaaw bu ñu sëlmalee fajar nag danañ amal kuréel sélection ci ñeenti kuréel yooyu goo xamante ni kuréel gu mag la boo xamante ni ñoom dinañ wéyal liggéey bi ba bët set ñu mën a ñaan dellu ba déwén bu ko defee kon ci tënk programme bi nga xamante ni moom lañ fas yéene
doxale gàmmu ren ji noonu la fas yéene tëddee ñuy ñaan rek sunu borom mu yeggaleñ ci ak jàmm te Serigne Touba mi ñu sant liggéey bi ñu fas yéene koo def lépp loo xamante ni jëfal nañ ko ci digganteem ak Seydina Muhammad yàlla na ko nangu te lépp sama borom nangu ko te defal ñu ko addi rasulullahi ñi ngi sant bu baax tey jéggulu asalaamaaleykum wa rahmatullah. mawlidu xayril mursalina aslaha kulli bihi man lam yalid fasaluha mawlidu xayril mursalina aslaha kulli bihi man lam yalid fasaluha wajhu nabiyil muntaqa qad as'ada muhibbuhu fi abadin fasa'ida للمنتقى الذي تفاخر مدر ببعثه مفحم بدو وحدر دين النبي المنتقى فخر نذار دين يفوق من حواه ويزار رسولنا أحمد نور الرسل بشره عمري بلا تكسل سقت له ما شره من قدمي وساق للمنى مع التقدم وجهت للمختار تبشيرا شنين ولي وجه بي خير الفنون لله قلبي به وجسدي عبدا قديما ناجيا من حسدي إليه قد قدت الصلاة بالسلام ما سواهما وذاذها الملام لله شكري عليه أبدا إذ كونه لي به ليبدا لا ريب أن الله لم يخلق ولا يخلق مثله مع تقولا لا ريب أن الله لم يخلق ولا يخلق مثله مع تقولا هو الذي المولد كلي أصلحا بإذن فرد لم يلد فصلها هو الذي المولد كلي أصلحا بإذن فرد لم يلد فصلها صل وسلم وبارك عني عليه في كل شهر صلاة وسلاما وبركة تجعل بها هذه الأبيات من أعجب معجزاته آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين